أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal bokki biti Sénégal fi masariqil ardi wa magharibiha fa gën a sori ci penk ba fa gën a sori ci sowu maa ngi jokk jullit yépp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ci fan yu tedd yu nekk alhamdulilah ñi ngi sant yàlla ci dellu si ci jataay bii di minbaru Ramadan di jataayu fàttalente ak laabirante ci suñu wàllu diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko ni wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin fàttileel ndax fàttilee day jëriñ way gëm yàlla yi waxan na ko ni ko fa dakkir in nafaati dikra ba tey maanaam moom la rek mooy fàttileel ndax ak fàttilee day jariñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anamuk fàttalee googu nga xam ne day tàbbi ci anamuk laabiirinte waxoon na ne addiinu nasiha diine mooy laabiirinte kon jataay bi loolu mooy càkkutéef li loolu mooy jubluwaay wi alhamdulilah ñu ngi woon ak yéen ci xam-xam ak i njariñam te ji mooy sunu ñetteelu jataay ci xam-xam kon incha allahu moom la ñuy wéyal ila macha allah mbokk yi xam ngeen ni xam-xam ca suñu tàmbalik jataay bi wax nañu ni jëpp jëf ju nit ki di jëf moo xam digganteem ak boroomam moo xam digganteem ak ñi muy jëflanteel muy muamalatu bayna naas jëflante gi nga xam ne nit ki da koy jëflante ki nit ci diggante jaay ak jënd leblenteeg mayenteeg yu ni mel xaq yi ku ci ne fi sa xaq tàmbale ak fi sa xaq yam fa sa xaq yi moroom tàmbale ak fam yam yëpp loolu xam-xam moonu ko leeral solo su nga xam ne xam-xam am na ko nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci sàkku xam-xam donte sax da ngay jóg dem lu sori ngir sàkku ci xam-xam it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci sàkku xam-xam ci xadiisu anas ibnu malik radiyallahu anhuma wa an anasin ibnu malikin قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريدة على كل مسلم ومسلمة سيدنا أنس dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor bi ak jullit bu jigéen bi mu ne sàkku xam-xam boobu amul ab yamukaay maanaam bu nit ki jógee bay sàkku xam-xam wërta xool fu jege wala fu sori atlubul ilma walaw bi siin na nga sàkku ci xam-xam donte da ngay jóge fa nga nekk di dox ba siin nga amee fa xam-xam it sàkku xam-xam amul barab xam-xam du jege du sori li war rek mooy xam ca xam munta ñàkk kon mbokk yi nañu xam ne balaa ñuy koora war balaa ñuy jullee war bala ñuy xajjul bayte war balaa ñuy itaay zakka war muy génn asaka yooyu yëpp balaa ñuy war li njëkk a war mooy xam war ak loola ca loola la koy maye mooy xam-xam moo tax kon talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin sàkku xam-xam faratale ci bépp jullit xam-xam boobu sàkku ko njariñ la ca nekk ak yiw wa ca nekk
aljana rek lay bijji nit ki jëme. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu muslim nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna. ni képp koo xam ni jóg nga sóobu yoonu sàkku xam-xam, yoonu wut xam-xam, yow moomee day na nga xam ni yàlla jàpp ndalal na la, mooy yàlla yombalal na la yoonu aljanna. képp koo xam ne xam-xam yomb na la rek yoonu aljanna yomb na la, ndax xam-xam day leeral nit ki, da koy niital fi mu war a teg tànkam, da koy wan yoon yi mu war a jaar, da koy wan ay warteefam, wax ca nam ko ware, wan ko la nga xam ni maanaam ay njombuteef la ci moom yuñ ko tere la, mu wan ko ko te wax ko nam ciy mucce. loolu moom la xam-xam di jàngale. xam-xam boobu itam njariñam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàng tey jàngale. ci xadiisu sayyidina Usmaan ibnu Affan wax na ni jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. ki gën ci yéen mooy ki dem xam lu ji alqur'an, te mooy ki ko jàng ba noppi nag ñëw di jàngale alqur'an. kon gis ngeen jàng alqur'an ak di ko jàngale ngëneel li mu doon, maanaam mooy ñi gën ci ñi gën ci jaamu yàlla yi mooy ñu jàng alxuraan ca di ko jàngale. waaw moo xam dañ leen di tuddee ab sëriñ daara wala ñu di leen tuddee ab ustaas, moo xam nu leen mën a tuddee, waaye daal ginnaaw jàng nañ alxuraan muy téere bi yàlla bi di wax yàlla ba noppi di ko jàngale, ñooñu ñooy ñi gën ci kaw suuf. jële nañ ci xadiisu sidna abubakrin siddiq radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man uutiya alqur'ana fa ra'a anna ahadan uutiya min addunya afdalu mima uutiya faqad sagara aziman wa azama sagira. sina abubakarin siddiq nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññi na saxaaba yi, soññi na taabiina yi, soññi na ñoon jamonoom ci ni leen képp koo xam ne yàlla jox na ko alquran te mooy mokkal na ko wala miin na ko, maanaam daal xereñe na ko ba noppi xereñe man koo jàngale, mu fopp alquranam joojee jàpp ni am na ku am lu ëpp alquranam joojee, kooka day fopp na la gën a tuuti rëyal ko, fekk la gën a rëy mu tuutal ko. loolu nag dana nuy dal man damay faral di wax ne jëkk kenn dinu xeex ñun ñooñ lislaam, ñun ci suñ bopp ñooy xeex suñ bopp, xama yëg nañu ko xama yëgunu ko, ngir ñun day ñoo jóg xeeb xale buy jàng ci daara, dàq rek lañ jàpp ni moo ca war. xale bi jóge ci daara ji dàq mu daw wala yu ni mel. ab sëñ daara it dañoo jàpp ni moom booy joxe sarax moom nga ko war a jox. ba ñuy joxe sarax ci réew mi sax da bokk na ci ñi lay tegtal ab imaam wala sëñ daara wala donga ya. xale yi jàpp na ni ñooñu ñoo yeyoo lekk sarax. loolu nag bu demee ba aw askan gëme noonu seen diine, gëm ni ñay dund diine ji ñoo war a ñàkk ba yooyoo ab sarax, ñooñu day fekk nañu la gën a rëy ñu tuutal ko, fekk la gën a tuuti ñu rëyal ko. loolu nag mooy xadiisu sidna abubakarin siddiq bii mu wax ne man uutiya alqur'ana fa ra'a anna ahadan uutiya min addunya afdalu mimma uutiya faqad sagara aziman wa azama sagira. rëyal lu tuuti daal mooy fab addina teg ci kaw alquran, mooy rëyal lu tuuti. waaw alquran dafa rëy, nga jël addina mu doyadi mii nga xam ne du ab waraakoon la, tulluwul ni laafu yoo fa yàlla, nga jënde ko waxi yàlla jii di alquranul karim.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu ñu leen laajoon ni leen ana ci kaw suuf ñan ñoo fay waa kër yàlla ñoñ yàlla waaw buñ leen ko laajoon nee leen ñoom ñooy ahlul qur'an moom la wax ne ahlul qur'an hum ahlullahi wa xaasatuhu waaw ñoñ alquran ñi nga xam ni jàng nañ alquran ca di ko jàngle ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñooy ñoñ yàlla te ñooñu ñooy ñi nga xam ni yàlla moo leen séddul boppam mooy ñi nga xam ne yàlla moo wax ni ñii teg naa ci ñoom loxo waaw ni nga xamee ni nit bu fekkoon ci barab ñuy séddale lam gën a bëgg lay njëkk a teg ca kanamam yàlla kat jël na alquran ak ñoñ alquran teg leen ci kanam wax ni ñii ñooy samay gaay ci ñii ñooy ñi nga xam ne maa leen tànn kon gis ngeen xam-xam ni mu mel alquran mooy delluwaayu xam-xam yi mooy seen balluwaay waaw mën nañ ñi xadiis yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy njuri fi alquran leer ko alquran mooy leer goo xam ni bu duggee ci xol yeneen xam-xam ball yu bokkul ak alquran jooje maanaam dana am laneen luy balle ci moom ci rëyu xel ak neexu xel ndax sunu boroom wax na ni wa maa yaqiluha illa al aalimuun suñu boroom nee na du xellu lu dul boroom xam-xam yi desul xellu ci mbir yi lu dul koo xam ni boroom xam-xam la moo tax xam-xamu diine bu mat sëkk day joxe xel mu mat sëkk ñàkk xam-xamu diine nag day joxe xel mu dofe xel mu manqué ndax bu boobaa da ngay matadi ba noppi jàpp ni ak mata ngi ci yow bu boobaa da ngay xamadi ba noppi jàpp ni ak xama ngi ci yow bu boobaa da ngay réere mbir yu bari ba noppi jàpp ni yow yaay ki gindiku waaye bu xam-xamu diine nekkee ci yow da ngay gindiku ci nëbb yi ak yu feeñ da ngay gindiku ci jëflanteeg nit ñi da ngay gindiku ci ak digganteeg nit ñi loola képp koo xam ne am nga xam-xam te dund xam-xam ba ngir jëmmi yàlla noonee la xam-xam bay leeralee sa xol waaye noone itam lay leeralee sam xel